TDKC 313 Touba Darou Kosso communication di kër gi teewoo lépp lu jëm ci wàllu téléphone portable ak i accessoire am wala mbirum électroménager moo leen di gunge fii ci académie Minane ci màggalu Touba atum 2019 di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. bu ngeen gisee sunu jataay bii nu toog ak Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir di porte-parole yoonu murit noo ngi koy jox ab nuyoo di ko ziyaara mu siyaareel nu kilifa gu baax gi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. xam ngeen ne jataay bii at mu jot Serigne Bassirou daf koy am ak njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoo nekk ci biti di taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ci ay réew yu fasantikoo di fa liggéeyal Serigne Touba liggéey boo xam ne umpul adduna leer na ñëpp. Serigne Touba day fépp lañ ko xamee ndax daj na kapp jamono waaye ku dem Europe day di nga xam ne taalibe yi liggéey nañ fa liggéey bu am solo réew yëpp teew nañ fi. Touba Amérique teew nañu, Touba Italie, Touba France, Touba Espagne, Touba Allemagne, Touba Angleterre, Touba Belgique, Touba Luxembourg, Touba Suède, Touba Norvège, Touba Danemark, Touba Japon, Touba Chine, Touba Canada, Touba Turquie ak Touba Tunisie ak Bénin ak Gabon ak Côte d'Ivoire ak réew yu bari yoo xam ne xañ na lim bi day bari ba ëpp waaye jukki nañ ci yi daal ngir xam ngeen ne at mu jot dañuy am ak sëriñ bi jataay bii ngir wax liggéey bu màgg ba ñuy liggéeyal sëriñ Touba ci biti ngir sëriñ bi dafa waxoon ne fustu la daa galwaa wa inda baxfali bi ma bihi uniru kulla maxfali loolu moo waral ku nekk xam na ne liggéeyub sëriñ bi ci biti nëbbutuwul réew yi ma lim yépp fenn fu ci nekk sëriñ Touba am na fa kër gu moomal boppam doon kërug lislaam ñu dafa jàngale di fa yare di fa xetti li ñu sonn kon taalibe yooyu tey nga xam ne kenn ku nekk xam na seen participation ci yoon wi ak li ñuy dugal ak bëgg giñ bëgg sëñ Touba ak gëm ko ak yaakaar ko nekk ca front ba di fa liggéeyal sëñ Touba liggéey bu wér jàmbaar yooyu tey ñoo toog ci kanamu sëñ bi fas yéene yëkkati ay kaddu ngir xam ne seen nekkin foofa ak liggéey bu mag ba ñuy liggéeyal sëriñ Touba ci réew yooya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu man la Sadikh Thioune représentant daayira Turquie jëwriñ ji sëriñ Amdi Gueye noo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp aax tey baal ñëpp aax di ziar Serigne Bassirou di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool moo kilifaam gu baax gi muy liggéeyal Serigne Mountakha yàlla suñu borom bàyyi leen suñu kanam ñu yàgg noo jiite ñu yàgg fee ñëw yàgg leen fee fekk ak mbokki jëwriñ ñi nga xamante ne bii ñooy suñu kilifa te jiitu woon ci kàddu gi léegi. nun nag noo ngi ci réew moomu ñuy wax réewum Turquie daayira bi Serigne Saliou moo ko sosoon tudde ko daayira Kanzul Muhtadina Touba Istanbul daan ñu wax ne ayub bi su ne na ngeen fa daje te lépp lu fa waay di sàkku bu ngeen fa dajee ngeen ñaan ko fa suñu borom dana ko fa def. ginnaaw boobaak ak léegi it am na ay sous section yoo xamante ne bi sosuwaat na ci biir bu demee ni ki daayira Touba Yéni Busna daayira Touba Jibisi daayira Touba Antalya daayira Touba Bursa daayira Touba Ankara ak daayira Touba Samsun daayira Soxna Jaara it diirub boobaak léegi it am na fa màggaluk Poroxaan gu nekk danañ jébbal sëriñ bi li nga xamante ni mooy liggéeyub Soxna Jaara bi comme ni ñu ko doon waxee sëriñ bi saa su nekk ni ngi ñaan sëriñ bi mu ñaanal nu ndax daayira yooyu ñu fi tudd yëpp amaguñu kër sëriñ Touba kër yi nu am mooy kër yi nga xam ne moom la ñu luwee di fa daje di fa daayira
waxtu sëriñ bi waaye ñu ngi ñaan sëriñ bi mu ñaanal nu daayira bu mag bi nga xamante ni mooy daayira Touba Bayazit ak fédération bi yëpp ñoo ngi nekk ci wàccaayum jënd kër sëriñ Touba ñetti at yi yëpp ñu ngi ciy liggéey ñu ñaan sëriñ bi mu ñaanal nu suñu borom tawfeexal nu ba mu jàppandal ci jàmm ndax day dëkk boo xamante ni bii dëkkub naar la te xaw a jafe lool ci yenn li xidma yi waaye ñu ngi si ñaan sëriñ bi rek mu ñaanal nu ci ndax suñu borom yombalal ko jàppandal ko ginnaaw loolu it noo ngi sàkku di ñaan sëriñ bi wax dëgg yàlla jëwriñ sax moo ñu ko yóbbante di ñaan sëriñ Basiru comme ni mu koy defee ci dëkk yu baree bari ci Europe bi ak teewaayam ca fee nga xamante ni moo di réewum Turquie ndax teewaayam njariñ la loo xamante ni bii lu ànd ak lor te it tawfeex la goo xamante ni dana yombal suñu liggéeyal sëriñ Touba fee nga xamante ni fa la nekk muy réewum Turquie kon ñoo ngi koy sàkku ci moom di ko ñaan bu jàppandee rek waxtu woo xamante ni bii jege na ci dëkk yooyu rek mu teew fa mën a dimbaliwaat mbokki taalibe yi si ni nga xamante ni noonu leen war a liggéeyal sëriñ bi noo ngi sant nag mbokki taalibe yëpp di jégalu kàddu yi bu baax jërë ngeen jëfati a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu seexul xadim kii wax ak yéen di Mbacke Ndiaye di jëwriñu Touba Espagne ànd ak sëñ Talla Dieng sëñ Dame Xarilo sëriñ Bamba Mbuub kon asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Cheikh Bass noo ngi lay nuyu ci turu Touba Espagne yëpp di ñaan nuyoo bi nga jot li ñu ko Cheikh Amadou Muntaxa ñoo ngi ko ñaan mu yàgg fi lool te wér ba liggéey yim naanal Cheikhul Khadim mu yeggale ko ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom ci barkeb Cheikhul Khadim noo ngi jël kàddu ci Touba Espagne yëpp di kàddu yi sant waaye du kàddu yi ngërëm it di la seedeel ne Touba Espagne day dëkk la boo xam ne li Serigne Touba bëgg ña ngi ca teg seen tànk mu di ak bennoo àndandoo nekk benn te yàlla rek tax ak jëmmi Serigne Touba Serigne bi ñoo ngi lay seedeel ne mboolem ni ko Serigne bi bëggee woon ci ñi nekk ci bitim réew di dundal lislaam di fa xettali doomu aadama yi waaye tënku yi tamit ci njàngaleem Seexul Xadim waa Touba Espagne ñu ngi tënk foofu yi ndax mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo fa nekk dëkk bu ci nekk am na kër Serigne Touba te it dëkk yu bari fi mu toll nii kër Serigne Touba yi fexe nañ ba moomal ko seen bopp di fa def ay daayira di fa def ay ndaje Serigne Touba waaye tamit di fa dalal kilifa yi nga xam ne ñooy jóge fii ci Sénégal ñëw di yaatu liggéeyu Serigne Touba bi ñu di leen fa dalal di leen fa siyaare waaye tamit ñoo ngi sàkku ci sa jëmm ji ci barket Cheikh Mamadou Muntaxa nga ñaanal waa Touba Espagne ba kër Serigne Touba yooyee gën fa yaatu bu baax te kër Serigne Touba yëpp mujj tënku ci taalibe Serigne Touba yi ndax bari na fa ñoo xam ne dañoo luye di ci fay waaye loolu lépp itam ñoo ngi ñaan ci barkeb jotaay bii nga ñaanal ñu ba dëkk yëpp kenn ku nekk am kër Serigne Touba goo xam ne yaa koy moomal sa bopp kon xam naa ngir bañ a guddal ñoo ngi sant bu baax di gërëm Serigne Cheikh Bass nag waa adduna bépp ñoo ngi lay ñaan nga yàgg fi te wér waaye rawatina nag waa Espagne ndax sunub sanga sagub yoonu murit nga yàlla na yàlla jàppale la yàlla na yàlla musal la yàlla na yàlla aar la ñoo ngi sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim jërëjëf Serigne Touba kon bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziyaare leen di xam la ci lu gàtt rek ne noo ngi sant yàlla bu baax di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu gën fee yàgg lool te gën a wér ci barkeb Serigne Touba di ñaanal teel Cheikh Mamadou Basir mii yàlla gën a guddal fanam lool gën a wéral cëram te musal ko am ndog ba liggéey bii muy liggéeyal maamam ju tedd bi te àdduna sépp ànd ceeg moom rawatina murid yi mu am ci ndam loo xam ne ni dana kawe yaakaaram kawe sunu yaakaar di wax rek ne noo ngi toog fii tey di jot li ziar ak nuyoo waa Angleterre gépp rek fu fi ab daayira nekk xam naa ngir bañ a guddal rek bu ñu tuddee London jëwriñu liggéey ba di sëñ Ablaye Dieng Fawceyni
bu ñu jógee London ñu tudd sëriñ Mamadou Mbeng Birmingham te sëriñ Lamine Kam yi teew fi moom itam nekk Birmingham. bu ñu fa jógee ñu tudd sëriñ Touba Sarr Manchester. bu ñu fa jógee ñu tudd sëriñ Abo Baye Fall ak sëriñ Ibrahima Mbeng Kuroli ak Brighton. suñu fa jógee itam ñu tudd waa Leicester sëriñ Maam Thierno Diaw. bu ñu fa jógee itam ñu tudd sëriñ Talla Fam Scotland. suñu fa jógee itam ñu tudd sëriñ Talla Fam Oxford. lépp ci biir London la. kon jëwriñ yi ma tudd ñooy jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéeyu sëriñ Touba ci London. di jàmbaar yoo xam ne it seen ko bëgg ak seen ko dox lépp ci sëriñ bi la. mooy liggéey yi nga xam ne nii ñoo ngi koy fas yéene liggéey di fa sàkku itam ay daara yi sëriñ Touba am nañ fa it ay daara yoo xam ne nii gone ya fay juddoo waaye laa ñu tuxu fa ña nga leen fay jàngal alxuraan ak hadis ak téere yi sëriñ bi. ngir bañ a guddal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. aoudu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin alhadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi noo ngi yëkkati sun kàddu man la Serigne Balla Lo bàyyi ko ba Suède ci turu daayira Manhaju Suluk bu Touba Sweden waaye indaale kàddu waa Touba Oslo du Touba Norvège ak Touba Danemark ak Touba Finlande ñoom ñëpp ñu bokk tënku ci benn fédération boo xam ne mi ngi tudd Safinatul Aman ci turu fédération boobu nga xam ne mooy Safinatul Aman te Serigne Sidi Mokhtar joxoon ni ko ci laay yëkkatee sama kàddu ci turu jëwriñ yi ak njabootug Serigne Touba ga fa nekk di Serigne si di nuyu mboolem ñi fi teew di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxol Serigne Bassirou mii nga xam ne moom lañ toog ci kanamam di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko lool. Bénin may consul honoraire bu Bénin consul honoraire bu Bénin nekk président ziara de Porto Novo jaaru Sëñ Touba ci Porto Novo ñu koy def nag at mu jot ñu ngi ci 19e bii lañ def bi passé bëgg jëm ci 20e bi 20e bi nag ñu bëggoon koo def invité taalibe ñëpp ñu teewe ko ndax kat Bénin moom la fa sëñ bi wax ñëpp xam nañ ko ci xasaayit yi waaw Bénin fa la ko yàlla defalee lu mu xalaat rek yàlla jox ko kon nag bu ñu yàlla boolee ci liggéey boobu te sëñ Touba kat moo tax donc moo ñu si boole du suñu jëmm du suñu dara jëmmi sëñ Touba rek liggéeyal sëñ Touba rek loolu nag ñu si woo ñëpp di sàkku nag taalibe yëpp jàpp ci ba Bénin googu kat mën a wéy mën a nekk loo xam ne ñëpp wat mu jot ñëpp ñoo koy dajaloo da ko fa def maire ba fa nekk nag dig nañu ni fa sëñ bi doon jullee dañ fay def mairie ba waaye dem nañ fa ba négocier ba ñu jox ñu fa fontaine ba nga xam ni fa la ndox muy génne mënuñu léegi photo baa ngi ak man fii ñu léegi boobu jox nañu ko ñu tuddee ko sëñ bi li sëñ Touba wax ci xasaayit yi ñu bind ko fa diggaat nañu fa tamit benn terrain boo xam ni nee na daa bëgg ñu ubbi ko fa def ko muy jàngukaay xam-xam ci sëñ bi parce que ñun kat lu ñu bëgg mooy Ndakaaru moom ñun moom xam nañ li ñuy xam ci sëñ Touba ba pare waaye li ñu bëgg mooy ñi nekk bitim réew mën a gën a xam sëñ Touba te loolu nag bu ñu ko waree mooy ñu def ay jàngukaay xam-xam def ay téere sëñ bi ñu def ko ñu traduire ko ci langue yi bu ñëpp mën cee jot loolu nag lañ ñëw doon sàkku ndigal ci sëñ bi mu yeggaleel ñu ko sëñ bi te jàppale ñu ci te ñaanal ñu mu mbébét yooyu kat ñuy def mu jëm kanam asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. asalaamaaleykum bokki taalibe yi noo ngi joyal ab nuyoo ci sunu sang bi toog ci sunu ginnaaw sëriñ Bassirou Abdou Khadir di ko xamal ne ko sunu ñëw fii tey ñëw manifester rek sunu mbég ci yóbbu gunu Xaadimu Rasuul yóbbu ci àll bi ci diaspora bi ñu mën a wéyal liggéey bi ci ni mu ko bëggee ndax daf ni na ngeen yóbbu sama wax ci pénc xam-xam yépp
man bu nu yóbboo sama wax ci pénc xam-xam yi ña fa nekk te am xam-xam danañ xam ni man waxkatu dëgg laa boo xam ni ci sama borom laa jógee. kon ba muy génn dëkkam bii di Touba di dem Mbacké Bari ba muy génn dëkkam bii di dem Touba di dem Mbacké Bari di wax xusuuri xallat wal ahlu ani tafaraqat li mat ilazi anhumadi wal qasir mes demeures sont vides et je suis séparé des miens dans ma solitude où je me consacre à composer des poèmes à l'honneur de celui qui se repose à Médina. tey defe naa loolu moo tax wéetatul ba muy dem wéet na lool waaye tey jii wéetaliku na lool ndax tey dëkk yooyu ku fi jële woon waa Tunisie ngi noonu waa France ngi nii waa Allemagne maa ngi jàkkaarloog sëriñ Assane Diop mi nga xam ne sëriñ bi tudd ko woon léegi waaye mi ngi bokk ci délégation bu Espagne ñu lay xamal ni rek sëriñ Bassirou ginnaaw bu nu la ñaanalee nga gudd fante wér noonu day nu ngi ci ginnaaw sëriñ Touba fu nu mën a ne ci àdduna ndax dafa waxoon ne falaysa yujibu sawadul jismi safaatul fata wa su al fahmi ne rejetez point mon enseignement sous prétexte que je suis noir car il est hors de doute que le plus méritant des serviteurs reste celui qui a plus de piété. loolu nag murit yëpp a ngi koy doxal ci àll bi loolu nag kër yi sëriñ Touba yi nga xam ne nii boo demee tey Paris Aulnay-sous-Bois nga fa boo demee Taverny nga fa boo dikkee Madrid da nga fa fekk kër goo xam ne lépp mi ngi dox ci sunna si yonent bi ak faratay sunu borom subhanahu wa taala ak jàngaleem xaadimu rasul te loolu lépp yéen kilifa yi toog fii rek yéen a nu dimbali yéen a nu jàppale ban man ko pour bañ a guddal sëriñ bi ñu ngi ñaan nga gudd fan lool te wér noo ngi ñaanal sëriñ Muntaxa itam yàlla bàyyi ko fi ba mu yeggale naal yi mu naalal xaadimu rasul asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Bassirou yéen waa daayira bitim réew yëpp diaspora bi ci turu sëriñ Bassirou ci turu Cheikh Mouhamadou Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ñëpp te ñëpp yéene ko fa mu toog itam sëriñ bi nee na mi ngi leen di yóbbante ak cant ak ñaan bu jëm ci ña ngi leen xam ne moom ñoom ngeen fa bàyyi timis ci nag dafa taxaw moo tax ni ñu bëggoon mu gudd ni du ko mën a gudd waaye li ci gën a gàtt mooy ay ndawi sëriñ Touba ngeen fa ngeen nekk ndax tubaab bi daa jóge woon ca bitim réew ñëw fii ni sëñ Touba doo fi taxawalee lislaam jël ko yóbbu dara rek moom mënalu ko dara ba delloosi ko ba ñuy jël sëriñ bi yóbbu sëriñ bi newoon neen fii ngeen jóge dikk ci Afrique jël si ma yóbbu da ngeen fa dellu ma yabalaat fa samay ndaw ñu dikk lii ngeen di bañ ñu di ko def te du ngeen ca man dara yéen ñii toog yéen la sëñ Touba waxoon yéen ñi ko dëggal waxoon na tubaab bi ni ko bu ngeen ma jëlee yóbbu da ngeen ma delloosi te lii ngeen di bañ waxuma Sénégal ngeen ma ko doon bañale de waaye dinaa yebal ay ndaw ñu fekk leen ci Europe ga ngeen nekk li ngeen doon bañ ñu di ko fa def tey jii def ngeen fa këri sëñ Touba yéen a nga fay jàngi xasaayit lu baax lu nekk yéen a nga fay màggal tuubal ngeen fa ay nit am ngeen fa ay njaboot kon nag loolu wane na ne liggéeyub sëñ Touba yeggale ngeen ko sëñ baa ngi leen di sant fu cant tàmbalee fu cant yam ca la jiitu tey séentu ci lii ñëw itam ndax lenn lu sëñ bi mas a santaane ci Cheikh Sidi Muxtaar ba nëgëni ñuy fekkee te lenn lu sëñ bi mas a santaane loo xam ne manees kenn mën na leen ca amul te loolu bàngaas rek la ci bokkut ak kenn ku ne la mu seq ak kilifaam bokkut ak kenn ku ne ñiy liggéey ci dëkk bi la mu seq ak ñoom kon sëriñ baa ngi leen di sant muy leen di ñaanal te ñaanal jafe-jafe yi ngeen di dajeel yëpp yàlla yombal ko jafe-jafe boo gis nag ak yombal moo cay topp kon na ngeen dalal seenum xel bu baax te xam ne ku yàlla tànnal diine l'islam tànnal la sëriñ Touba na nga xam ne amul keneen kuñ mën a tànnal lu gën a lu féete koo loolu ndax fi sëriñ Touba dem ak lim def ak lim wax ku ko def itam da nga mën a am li mu am waaye nag sëriñ Touba la yàlla sédde loolu bëggoon koo may lim ko may moo tax mu jaarale ko fii mu ko jaarale ndax ay nawleem la fi nekkaloon te bu xëyoon xëy may ko lim ko may kon kenn du xam lu tax mu may ko waaye nag da koo jaarale foo xam ne lu mu ko may danañ xam ne lii moo tax mu may ko kon na ngeen dalal seen xel bu baax te góorgóorlu te xam ne jafe-jafe boo gis ak yombal mooy topp kàddu yi la sëriñ Bass waxoon nañu wax leen ko bëggoon nañ mu gën a gudd waaye timis ji dafa taxaw asalaamaaleykum wa rahmatullah
TDKC 313 Touba Darou Koso communication mooy kër gi faj seen jaaxle ci lépp lu jëm ci wàllu téléphone portable waaye lépp lu jëm ci wàllu matériel électroménager waaw Touba Darou Koso communication nekkee fii ci rue Escarpette angle Rafanel gérant bi di Serigne Abdoulaye Ndiaye ànd ak Serigne Moustapha Fall ak Cheikhouna Khouma bu ngeen déggee ñu naan spécialiste ci wàllu écran fii la fekk baax rawatina nag bépp pièce bu ngeen bëgg a changer yéen réparateur portable yi wala jumtuwaay yi ngeen di liggéey ñoo ci mën keneen ku dul ñoom kër gi spécialiste lañ ci lépp lu jëm ci wàllu écran mën ngeen a jokkoo ci numéro yi ngeen di gis suñu ñaareelu place mi ngi nekkee fii ci Dakar salle de vente rue Moussa Diop angle Escarpette waaw lu jëm ci wàllu accessoire portable wala électroménager bàyyi wuñu dara moo xam muy écouteur chargeur wala lépp lu soxal portable wala électroménager moo xam muy télévision haut-parleur MP3 dernière génération iPod Bluetooth waaw jokkoo leen ak gérant bi di Amdi Xuma ak Serigne Khadim Xuma wala ba tey ngeen ñëw fii ci suñu ñetteelu place bi nekk ci Petersen avenue Sénégal moom itam lépp lu soxal wàllu portable ak i accessoire am wala électroménager mën ngeen ko fay fekk xool leen yii bagage yu taaru da ngay xool ba fa sa bët yam gérant bii di Khadim Ndiaye ak Bàcci Xuma mën ngeen a jokkoo ci numéro yi ngeen di gis TDKC 313 ñooy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid mu yàgg fi lool te ànd ak wér jëm màggal gi mooy sunu ndam jërëjëf màggal gi